Assalamualaikum warahmatullah ñu nuy walé ziar leen di leen bëggé lu bari dafa am benn way bu ñuy wax Tunkara muy faral di dalal borom xam-xam yi ci plateau bo né suñu borom néna wala yonentou bi néna moy na fum ko wax dëgg la bo né yalla néna war nga mëna wax fam ko wax mu tégal la ci ban sar la ban surat la mom Tunkara mo lay laaj lool ma di la xamal ñaar nak yaangi laaj ñaar yo xamanteni ni amna différence ki mokkal alcorane wala ki ñew na la sëriñu daara la yang koy laaj loo xam ne njàngu boppam la à part mokkal alxuraan taxul nga xam ñaata baat la taxul nga xam ñaata aay la taxul nga xam ñaata saar la taxul nga xam ñaata xisib la alxuraan la ngi am 60 xisib 114 saar 120 nisif 240 rubon 480 sumun 6666 aaya 275000 baat loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñaari ngay comparer bokkuñu nit ki mën na wax na la yàlla nee na mën na nekk ko mokkal alxuraan comprendre nga te du xam ñaata saar la wala ñaata baat la wala ñaata aaya la loolu ñu bàyyi ci xel bu baax Colobane boo fa demee sa téléphone la ñuy tafu wala sa xaalis waaye jamono bi ñu toll nii nit ñi sëriñ si pas-pas la ñuy tafu xam nga ne man ñu ngi may affecté naan man bàyyil pas-pas jàmbur yi ngay laal léegi déglu ma fii li ma lay jox exemple laal pas-pasu jàmbur ak xamadi ak yabaate weesuwul yàlla ji ñu bokk muy kenn lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad muy kenn nga bëgg maa forcé na ma sa sëriñ moo ko bind wala sa sëriñ ci boppam mooy yàlla jooja billaahi lasi laa ilaha illa huwa doomu adama bu ko wax gëm naa ne gaynde bu xamoon li nga wax gaynde bu ko déggoon te xam ko rombanteeg yow nga wax ju mel ne mu fàdd la wallaahi wal kitaab ndax lu wax baat boobu ku ko waxoon ku dul nit boko waxé ngoon guddi du la fekk boko waxé suba ngoon du la fekk loolu ñu bàyyi ci xel bu baaxa baax Sëriñ Tuubaa daan na toog takaraaru naan wa rubba abdin qat ala inda al uyuni ka annahu qutbu raxiisu yabiu wa sixtuhum tasarat fil buldaani waaye fekk wa huwa kal xirti la dar rahmaani bëri na koo xam ne turam day siiw ñëpp sopp ko ñëpp bëgg ko te fekk moo golo ñoo yam ca yàlla yegg nañ ci am na waxu Cheikh Ahmed Tidiane jëm daan toog di takkaraaru di dox di ko waxantu wa man amana makrallahi fa huwa jahilun wa xaa'isu makrallahi huwa alimun fa ma min jahilin illa bi makrillahi aminun wala min alimi illa bi makrillahi xaa'isun dugal leen seen doom yi ci daara yi ñu jàngi alxuraan xam naka la ñuy pratiquer seen diine wax naa ko ci vidéo yu bari Omar ibnul Xattaab tey rek la lislaam neex ku nekk di xëcc sëriñam naan moo def lii moo dugg ci li moo yonentu bi nee na bu du woon Omar ibnul Xattaab l'islam du exister ci àdduna romb na fi di dem wala Omar